Lami SL. Wow, merci. Mom leen bindi ni ci ginnaw. Merci. Nay leer. Life SN. Mo nek ni ha. Yeen ngi ko gis. Life. Télé bi xew ci jamono saf sap. Ayte jeureugël def mbokk internet ci Novox Plus Life SN. Ñu ngi leen di jajeufal bax top gi ñu top way rawati ande bi ngeen ande ñun. Té nak sét ci war nañ sa salew digënté sa salew ciun boutique Wally Bambey. Mën nañ sax alentour la ñett ñoñu. Waxtan bi nak duñ ko focusé ci kenn mais comme ko ñun sa sonu dañuy far di dox ci bu ki waxé ni ñu dem sété ci kam ko wax laaj ko luy problème bi da lañu fex ci wat ko ci boutique am fassiyene xexam waxtan deg na Wally Bambey kër bi mu defé sorti ni Wally Bambey guddugudi mixa Wally Bambey tamit tontu nako waxnako ay cadeau montu ñu ñakoni deg nako mais la ta lolou dañ koy baye mu nuyo ce sa salew ma ngi lay ziar mo may delo ziar ma ngi nuyu Sénégal yépp Aïcha, c'est ça, tay waxtan bi da fay bok ci li nga xamanteni mom moy ki nga xamanteni mom moy Wally Bambey deg nga ko ginaaw bi nga xamanteni defan ko vidéo ni gudi kuko bëgg japp na dem mixa tontu na dina mixa ligéy mom fa yobbu waye tamit wax na la ay wax du ñak ni gis nga vidéo bobu non mais lan nga koy wax Wally Bambey mo ma ngi lay nuyu di la ziar Wally Bambey lim wax yeb deg na ko mais Wally wërul dof la té lool man duma ci tontu duma nek fi di tontonté ak Wally Bambey déjà man ñima xam xamnañ ni man duma wax lu ñaaw xawma lu ñaaw duma def lu bon légui nak Wally dama koy jox ben conseil rek la koy jox niko aduna dafa gudd tank té bu mu metté lu metti metti nek na sama kër ma koy jox lek diko jox naan diko top to diko jox internet muy utiliser lepp lo xamanteni ni min ci kër ga rek bu ko utiliser di nelaw ba heure bu ko neex bu yewoo ñu taajal ko añ bu neex yow xam nga sama kër difa nekk da ngay lek ba sour naan ba mandi mais yow do wax lu bax lolu suma koy togn naan ko gudi gudi mixa dafa nekk sama kër di dem chaque jour muy dem mixa ba sopis waaw Wally Bambey day dem mixa ba may def vidéo di togn non di rétan manan len souf gi laaj len ko mi ngi jambat put bi mais souf ge gëna feba dafa nek di dem mixa mo woko conseil ko niko Wally defal ni ak ni mais bima xamé ni ab dof la ci la ko baye goré di wessul nga nek nit bi ngay dem sax tagu woko ba paré Wally dama ko don jappalé diko may mu lek diko may mu nan diko may ay yéré waaw bu don dem fét bo gisé interview yum def yu bari dama ci tuddu ba ci bimu démé 2S ak bimu démé TFM yépp tudunama dama ko don jox ay yere muy sol buy dem xam man damay jaay yere gor dama ko don may ay yere muy buy dem mais lolou yeb garaw li mo xal ci lu ñaaw yeb garaw amu problème kon tay ji ni mom est ce nekul vidéo bobu nga xamantene yow yaangi don togn nan gudi gudi mixa xam nga wala suko ay mbalak la ka jappé sax na man duma yak nit mom moma yak mais man duma ko yak man duma yak nit lolou ay mbalak la ko don defé ni di kaf xamone ni sax li ni da koy indi ba paré waxim wax ni dafa ñaaw mais amul problème acha mi non amul problème mu don wax bo xamantani parce que wal dafa ma don waxal lu bax amna ci preuve yo xamni sama téléphone sekh na mom ay teranga tok na ci internet yi tok na ci media yi fune wax nako parce que man teranga la xam man kuma xamantel jina la teranga dama man sama nit mais comme mom ab daf la deglu fi ko bëgg gis dang ka fekk ci bam dëkk sa du genn fam tok lay tok di liggéey lo gis nak gaay jaay fi ci dëkk bi sa sa da koy jaay te bientôt di ngeen gis mu tejji magasin ko nga chaxanul ko chaxanul day liggéey ñu xamé ko non liggéey bu muy liggéey mo waral muy waxé non ni muy waxé ñu comprendre ko te lool defal na ci ñu bari ñu waxé non defal na ci lu bari man xam rek dama nekk nit ko xamné moy lol dal xamba di nuyu elas dia borom bambay denga li sa keur la won li sama keur la won jamono yi mi ngi nek sama keur legui Wally mom su waxe li ak ci yenen video yu bare bare su waxe li ci man mu genn sama keur wax ci man lu ñaaw lol amul problème parce que man lako mujjé def ñi mu genn ñep da leena yaqa waxalul kenn lu baax mais li mom bopam lay yakal day tax kenn doot ko ñu may ebenzet te mom mënul fexé ba am sax ben neeg bo xamanteni war na ci mëna dëkk dañ waxante dëgg ben neegu 30,000 wala bu 40,000 sax nga am ko di ci dëkk kenn bañ la ebenzé nit da ngay sëgëm jigen ñu ñoy demal seen bop saxantuma la goor mais nit da ngay fexé
manal sa bop baña wëru ci kenn baña yaakar ci kenn suko défé kenn du lay man mi mi xass dé ma ko gën démen parce que dëkk na fu baax té ma ngi géré sama lépp lo xamanténi watna ko géré man kay géré liggéey yi wacc lay def yor sama boutique diko géré nek PDG yor sama entreprise di fay ay nit kon man mi mi xass man duma mom té mom duma def wax dëgg fa yalla té dootuma ci wax sax na ay wax wali yi dootuma ci wax parce que wëru dof la waxana ci balax mam jey sama donte sax lolou di indi du débat bi mais deng nga mam jey sama bo demone mu joxe ci dibé wax nangam nangam ak nangam goor ak yi mo gat sama sunguf si nga xamanteni yeugal na rew mi sunguf bi nga xamanteni bu fekke ni deng nga mam da nga yom sax soxo jele deng nga mam da ngay wër waxal ci lolou mo gat mais li sa digënde mam ma nek ci promo mi nga digënde mais man ci promo la nek momo ci promo mais leg nang nga to wax ci waxu gaay lu problème bi degol balax fukis ci promo la nek fim tolli wax wa li sunguf la la li sunguf goor la mo sunguf goor 100,000 mo ci jaay ak 50,000 mais sunguf si boko nané manam goudi gogum mom do wacc da ngay sey rek 100,000 ak 50,000 100,000 50,000 hmm manam do gawa daanu sunguf si boko jele ba fek ba pare sunguf si day fajj tele day fecc tele sunguf si day fecc tele mom goor go xamantene munutul dara ci digneegam goor go xamne munoto dara keur gi neexatul ñewal nga jël sunguf si mag nak mag lu mën na mag dara manam ku dem ba am 72 ans manam ñepp koy jël ba pare momo li ci gëna neex sunguf si mën naka ñam fi ma tok en direct amul effet secondaire mën naka naan fi ma tok ni barki mais jigen est ce dina ko jël jigen da koy jël goor da koy jël mais jigen touti nga si ñam day tax nga mëna tenir nu meuna tenir wa jigen da ci ñam goor moy jël sunguf bi dose bi mais jigen bu la nexé nga ñam ci parce que bo ci ñamulé affaire bi ni mu wara nexé du ko nexé parce que boko jëlé yow ku jigen gi da ngay am envie manam yeen ñaan ñep da ngay ni am envie yeen ñaan ñep da ngay ni sey rek num leen nexé mu neex yag mom sunguf ci wa mais sa yow chaque jour nga indi lu bess chaque jour nga def ay révélation yu bess chaque jour nga indi man xawmu yow xana yow da ngay dem misère yow ci ki man feb lay dem momo hein man international la feb lay dem xana gisso sabu bi kon sabu bangi ni sabu yeengal rew mi bi tamit sabu anaconda bi la yeengal na rew mi ginaaw bi ndey deugar yeengale rew mi wa jaxase ko ñepp na man sa sa pomade bi mom legi waxatuma ci sabil don laal mom la don laaj na la xam sabu kanam la ngene ma dire dedet sabu bi du sabu kanam sabu bi gis nga maka neub yow gis nga sabu bi man maka neub parce que fi dafa rafet torop ni melni waaw dafa rafet dafa rafet legui sabu bi mom wax deug fa yalla dag dag bi dakoy gëna rafetal dakoy gëna gënne li lolu dag dag man da ya amul lu ñaw gom lay rafetal gom kay baawul manam xam nga anaconda bi dafa am fo xamni dafa rafet anaconda xam nga kubbi ni day rafet dag dag bi ni degi nak bop ana ko da khalil borom live sen moy wax non de way khalil yak nga legi comme bop bi ni mu rafete ana ko nda jëm bi soko diwe pomade bi xam na sama pomade bi day koy gudde reel ko sidi di genn mais xam nga day am ben dag dag bu ci nek ben ron bi ya nga xam mo ron man ngay xawmu man sabu bi day gëna génné dag dag bi dakoy rosal sab bi dakoy rosal manam boy jël sab bi sa anaconda bi 2 tons lay doon chat bi day rose sab bi nga koy raxasse bob bi rose te bob rose bi amna ci solo wa mais man setan nga paré do gawa daanu hmm wa kay comme lève rose gisso ki bi nim rosé ni dakoy rosal développement de sexe bi ni mais day rose sexe bi day rafet rose dag dag bi day rafet rose ba paré nak da ngay am ñaari ngeup ak xaj day ngandal dafa yok li nga yor day gudd li nga yor day reuy ba pare dina set 5 minutes nga ci raxas ki bi musoir li tamit musoir la sunguf sangi ni gis ngeen sunguf si 50,000 100,000 mo ci am wa wa sunguf te li nak sénégalais dañ koy jël bu baax parce que buñu gisé ni livreur yi di démé ya ngi comprendre téléphone du sonné wax deug fa dafa melni sénégalais bëgg nañ wala europe ñoko gëna bëgg wala luy problème ñoko bëgg sénégal dañuy jënd sunguf ci barki serigne saliou mbacké dama koy jaay ay kilifa ño xamné ay mara lañ barki alcorane karim dañ may wo di jënd sunguf ci dima boole ak seen yeneeni xaritu mara ma leen koy jaay mom sunguf ci amna maro yo xamné dañ ciy diggé dañ koy jënd diko jaayaat
ak diko fajé ño xamné dañu télé sunguf ci day faj télé manam bo télé soxonaane da ngay wër sunguf ci mom sunguf ci day faj télé dé maray dañ koy jënd ci man lu bëri diko jox ay nit di len faj yaay no ñew ci mussoir bi ma ngi deg ngay wax mussoir pour la bo fubale ma ñak wala mussoir bi dedet mom tamé pour sey la man ay yefu sey rek la jaay mom man dama bëgg lo xamanteni ni sey neex nay tang man nay neex sama yoon ci suba mo man sama yoon ci demé nay neex néna la lo xamul kañ lay jeex lo romb nay neex légui mussoir bi mom tamit deg nga mam dang koy jël bo genre liquide la dang koy pomper ak akonda bi diko fa fom ba ci bir dag bi dang ko fay duggal da kay anesthésie wa ni gayte la dala yob samedi ba dimanche la ni nga bidanti mussoir bi non la grawé non la efficacé non la nexé saf sap la def yow mi nga xamantene essayé gol mussoir bi ñewal nga essayé ko nexna safna teex bi dina nex teex bi dina yag pomade bi tamit mom mo nek ni ngeub-ngeubat bi mu dess ngeub-ngeubat mom sénégal gi yépp mi nañ ko ci yow parce que ñu bari sa dem nañ ba def mel li lañu xamé jigen da dugg ci live bi nima pot yi dafa bari ci mbalitu europe pot façon pot bi na am xamé néna façon pot bi néna dafa bari ci mbalitu europe bi néna da ko xamé mom ci mbalitu europe bi fu né lañ koy sanné ñu nan kuy ngeub-ngeubat ñu nan kan moy ngeub-ngeubat man leen ma ngi ni ngeub-ngeubat bay chacha business néna la pomade bi mom ngay jël mu yokal la sa anaconda bi day gudd day reuy boko jëlé awra bi dina gudd dina reuy sididi dina genn mëno ko jël ta yorolu gudd yoloru reuy ba paré première jour ngay gis résultat ta amul effet secondaire man la yow mi nga xamanteni essayé goko kay nga essayé ko pomade bi baxna pomade bi worna pomade bi efficace na ta amul benn effet secondaire day gudd day reuy day dij ta day deugar ngay rof muy nin waaw rof muy nin mom mo nek ni dina gudd dina reuy dina deugar mom pomade bi mom guddal lek lay def ba pare do gaawa daan soko jele bo daan def ben da ngay def ñaar ba ñatt mais lima gëna neex man ci sama ay produit moy bo ci jël resultat bi ci premier jour nga koy jël gis sunguf bi tamit non la sunguf bi boko jele 5 minutes ngay taxaw bu la nexé mekk bu la nexé bolek ataya bu la nexé bolek té bu la nexé bolek café loxo bolel mu dem bu la nexé sax nga suy ci ciéb bi lek hein barki yalla amul effet secondaire bu la nexé nga sot ci ciéb bi lek bu la nexé nga tibbu makh lu la nex nga koy def mom sunguf si man dama si ñam ndax wexul deful dara sa sa de man li ma koy gis muy wax naan yeri dama koy jaay ak diw yek yoy sax bariwul mais legi mom ci mirum sey mi rek lay dox c'est que sey mi mo gëna dox sénégal ñepp dañuy sey goor ak jigen ñeppay sey mag ak ndaw ñeppay sey dafa neex mo dafa xamne nak sey da neex nak ah sey dafa neex de nasla so furla sey nak ah de na am nga jaba ah de man dama no def ba xam ko yow la mo man tamit am na je keur mais yow sey mo gëna dox fi tolni damay xalaat sax fim tolni xam na lay xalaat ni duy est ce que nous mo out kou mako jox da fuk ci affaire sey ah legui damay jël sama ben assistante niko yow gérer ba duy wa parce que li ngay def communiquer il faut mo out jël sama ben assistante bo xam moy live duy nak ñing koy jënd mi ngi dox bu baax mi ngi jar bu baax mais il faut mo out ben assistante bo xamanteni ni mi moy fuk ci duy diko live parce que amo jotam wa parce que man amo jotam man fuma tollu ma ngi ci garabu ngoray faible life sama ci fenn wa man li rek la bëgg di jaay parce que man dama bëgg ay wax te li bama koy jaay day and ak ay wax wa man non la mel man dama bëgg ay wax comme ça dañuy wax ki dafa vulgaire ki limi wax dafa ñaaw légui nak motax man live atuma diw yi commencement bi da na live diw yi ak produit forme yi mais live atuma diw yi légui fim toll ni man pomade lay live mussoiri sunguf si ba paré sunguf si nak dafa yëngël réew mi momo waaw sunguf si mom man télé mako fi jëlé anaconda bu ndaw mako fi jëlé gaawa daanu mako fi jëlé mais man lima jëlé ci réew bi dafa bari taxna benn goor gaawatul daanu ba paré taxna benn jéeg du nelaw sunguf si boko jëlé benn jéeg du nelaw mussoir bi boko jëlé benn jéeg du nelaw ba paré yow mi nga xamanteni ni dénga maam sa awra bi dafa noy degeerul pomade bi mo koy degeeral bam wow kong xéeru geej mo koy raw li lu wow kong la boko jëlé anaconda bi dina gudd dina reuy dina dij man mom fuma fekk anaconda guddal ko
gudul wa man anaconda fuma ko fek gatt gatt momo na ci doon wa anaconda bu gatt yow rek la ragal dedet anaconda bu gatt bu noy bo def ko ci sa bu djegge pomade bi duko jaarale yon hein da fay ndandal guddal ko reyel ko bo pare sunguf ci tamit ah momo sunguf ci yeugal na rew mi ñi def effet wa maray sax nañ daj bay set ci barki serigne sal maray sax dañ may set ci ay maray yu mak dañ may set ci dañ may contacter ma leni jaay sunguf ci di len ko tegal muy dem wow wala ño xam dañuy yoni sen sefor ma jox len sunguf ci sen sefor yobul len barki serigne sal mbacke sunguf ci du tiaxan sunguf ci ñew len gën essayer ko yow mi nga xamni da nga télé wala yow mi nga xam da ngay gaawa daaru jigen dang koy satisfaire jigen boko takké dang ko war di diko satisfaire diko satisfaire bu baakha baakha baax diko jox lo xamanteni da koy doy sekk bu yewo man sama ben xar ñewna fi ci boutique bi sunguf ci la ko joxone neena ma fim ton ni madam xaritam lama indi legi mu ma madam suma yewo ndek bu neex lamay defal ndek bu neex mom kay bu yewo bu pare mu niko awma dépasse mu niko garawul dina ko géré am jël ci nat bi nat bi wa lolou lañ leer sunguf ci boko day jël tout ça jërëjëf content nañ ko konta lañ bu baaxa baaxa baax ci sunguf sek saawu sek guddal bek musuwar bek reel ngubar la ngay dal di tagato ci digeen may ñaanal ñep jaam wa di leen wax nak batay promo bi day continuer de day continuer wa bu pare nak ñoo ngi def promo bëgg fim toll ni dañoo wara am yeneen bagage yo xamanteni décembre lay ñoo ngi wajal lu graw ci décembre bi fim toll ni nañu xaar ndax décembre bi amna lu ñuy wajal légi nak fim toll ni ñoo ngi def promo pour bëgg vider boutique bi indi wat yeneen yu bes machallah nak inshallah nako ci machallah acha mi nonu gaay mbokk internet yi di leen jaajeful baaxa baax tay ñi ngi jakkar won ki nga xamanteni mom moy sa hein sa su ne comme ni ko da defé waye tamit di leen jox tek di dajje benen inshallah jeere ngeen def.